أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul nu suñuy jaamu yàlla si weeru tedd sell yu ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak nangul nu suñuy ñaan moom yàlla suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu te laqal ñu ko fu yàq du yegg ba faw si barke Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. mu mel ni tey ñu ngi fas yéene ànd ak yéen si ay tomb yu am solo tomb yoo xam ne ni ma koy faral di waxee rek du deñ mukk di nekk actualité ñu war koy waxtaane ngir yee si umma islamique yee si njaboot gi ay tomb yoo xam ne am na solo lool. mu mel ni tomb bi nu njëkk ak yéen tey mooy xuququl waladi alal walid, xaq yi nga xam ne doom am na ko si wajuram moo xam muy wajuru góor wala muy wajuru jigéen. xaq mboolem xaq yi nga xam ne rek doom moo ko am si ay wajuram te ay wajuram war ko jox. mu mel ni bu ñu xoolee suñu borom tabaaraka wa taala si kattanam ak xikmaam ak xëriñam moom yàlla dafa bind adduna bi waaye daa am nu mu ko bindee. ni mu ko bind nag mooy ni ma koy faral di waxee rek lépp lu am si kaw suuf am nga si loo bàyyeekoo ginnaaw si kattan ak yàlla suñu borom jaaral la si ñoom jël la si ak ñàkk ajale si ak am. bu dee nit koo mën a gis am na ñaar ñoo xam ne ñoo ko meññ. loolu nag soo ko déggee rek di nga xam ne kon ñaar ñi la meññ am na lu la war si ñoom ñoom tam am na lu leen war si yow. ñaar ñooñu nag ñu ngi koy tuddee alwaalidayni si arab mooy ñaari wajur yi nga xam ne ñoom ñoo la meññ. si fan la war a meññ? nga juddu nekk seen doom am ay xaq yoo xam ne da leen a war si yow ñu war koo joxe sa jëmm ji bu ñu ko def rek ëllëg mal xiyam suñu borom dogal na di ngeen ko layoo. mbokk yi doom daa nekk loo xam ne ni'matul ilaahi la, xiiwalug yàlla la. ñaata nga gis si ay nit ñoo xam ne ñu ngi dund si àdduna bëgg doom lool te mënuñu koo am. ànd ak bépp effort boo xam ne jàpp na ne bu ñu ko defee dinañ am doom ñu ngi koy def waaye suñu borom tabaraka wa taala mayu leen ko. kon yow mi nga xam ne yaay dund si àdduna suñu borom may la doom, suñu borom jox la xiiwalug doom, war na si yow boo xamul woon xaq yi nga xam ne war na la si ñoom nga dem xam lu ji ko ngir nga mën koo joxe si ñoom ngir ëllëg bu ngeen layoo ñu bañ laa yeey. war na si yow boo xamee xaq yi nga xam ne war na la si ñoom te daawoo ko joxe nga joxe ko nam ware ndem weesul sax laay wax ngir bu ëllëgee bu ngeen taxawee si kanam suñu borom ñu bañ laa yeey. xaq yooyu nag bëri na lool mu nekk ay mbir yoo xam ne waajur yi bu ko xamee sàmmante ak moom fexe ba mu nekk si njabootam dina def ay jeexit ay tasiraat yu bëri lool si dundu xale bi, si avenir am si mustaqbalam. nekk ay xaq yoo xam ne lu war la si waajur mu mën a doon mu jéem koo xam lu ji bu fekkee xamu ko bu ko xamee mu jéem koo jafe ngir mën a wàccu ak doomam fii si àdduna ëllëg mën a xam bu ndey ñu mën a wàccoo. xaqee nag ba sa jiitu nga xam ne moo war a jiitu yépp mooy yow mi nga xam ne yaay góor war a nekk papay sa doom ëllëg. xaq bi nga ko ñëkk amel mooy nga tànnal ko waajuru jigéen bu baax. nga loolu mooy jiw bu baax nga tànnal ko jiw bu baax nga xool fa ngay def saw jiw ba bu ëllëgee boo amee njaboot ga mën a sell mën a baax mën a yiw ba lépp la bëgg a def si ñoom nga mën ko.
tànn ngay tànnal sa doom waajuru jigéen bu baax mooy tax ëllëg bés bu waajuru jigéen ñëwee si kër gi ba nga am sa am ak moom ak njaboot bés boo fi nekkul moo xam nga tukki wala nga xëy liggéey wala sax nga dëddu wala ginnaaw nga faatu na tax mu waajuru jigéen woowu mu xam nan lay taxawee sa njaboot mu xam nan la leen di yare ban éducation lay def si ñoom ak yan jikko lay def si ñoom loolu nag boo ko xoolee ci sharia da ngay gis ne dafa am ay nattukaay ay maayir ay nattukaay yu bëri yoo xam ne da koo teg ne góor gi nga xam ne jullit la bu bëggee tànn soxna su baax ngir mu nekk waajuru jigéen njabootam nii la war a def warta def ne nekk ay mbir yoo xam ne boo aw yoon woo xam ne boo ko toppee ni la ko sharia jàngale doo juum doo tarxiis doo teg sa loxo foo ko warul teg ndax nabi dafa waxoon ne tunkaxul mar'atu li arba'in li jamaliha aw li xasabiha aw li maaliha aw li diiniha daa ne fazfar bi zaati diin taribat yadaaka daa wax ne moom nabi dees na takk jigéen ngir ñeent bis njëkk mooy dees na takk jigéen ngir alalam nga xool ndax soxna si am na alal ndax alal moo tax nga dugg si moom nabi ñu ne boobu baax na ñaareel mooy nee dees na deñ jigéen ngir ab taaram ndax dafa rafet wala dafa ñaaw loolu nag lu am solo la di takk soxna sa rafet dafa baax ndax am na benn xadis sax bu waxoon ne jigéen bi gën si jigéen ñi mooy jigéen ji nga xam ne bu ko boroom xoolam bu ko boroom këram xoolee kontaan ka ngay xool di kontaan nag ku nekk xam ne ne ab taar moo lay kontaan loo si moom ñetteel mooy mu ne na nga xool askanam aw li xasabiha ndax jigéen ji si askan bu baax la bokk loolu nag boo xoolee da nga koy gis feneen dafa am jigéen ñuy wax xidra ut damin nga xadis noonu la ko xadis ba waxee mooy gàncax bu sën abiyaas mën naa rafet lool jëm ji rafet lool forme bi rafet lool taar bi macha allah waaye la yàlla xam ne boo si duggee rek dala yàq parce que askan wa baaxul kon ñett yooyu bokk na si ñuy xool si soxna bu takk ko ñeenteel mooy ba nga xam ne moo si ëpp solo mooy diineem loolu moo tax mu wax ne nag booy tànn na nga tànn borom diine boo ko def rek na nga xam ne taribat yadaak sa loxo mooy na dóor nga sa loxo si ëpp buñ defee nag mutabaqatul kalaam li muqtadal xaal bu ñu wàccee wax ji si jamono ji ñu toll da nga gis ñu bëree bëri si góor ñi wallahi alazim ñi ngi ameel seen ñi doom ay xaq yu dul jeex la ko waral nag mooy bu ñuy takk soxna ñoom góor yi jamono ji ñu toll wala boog ñi ëpp si ñoom duñu jiital li nga xam ne moom la nabi jiital mooy diine ñu ngi xool taar ba ñoo ngi xool alal ja ñu ngi xool askan wa te xamul ne diine ja moo war a jiitu diine ja bu ko waxee bu ñu waxee diine mbokk yi mooy xuluqul xasan mooy jikko yu rafet ay valeurs yoo xam ne mooy ku ko xool nawloo ko ndax nit ki mën na am diine te du jàng nit ki su jikko bu rafetee fu mu dem mën na faa nekk bi dooni muy jàng benn xaraf kon loolu jar a bàyyi xel la kon xaq bi nga njëkk amee sa doom si kaw suuf mooy nga tànnal ko waajuru jigéen bu baax nga sukkandiku si sunna noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ki ngay takk nga xool ab taaram xool alalam xool aw askanam waaye nag bés ëpp solo mooy nga xool diineem moo tax ñeen si borom xam wax ne inna ar-rajula alladi tankihu bi imra'atin wa huwa ya'lamu annaha laysat tuhsinu tarbiya abna'iha fa inna allaha ta'ala sayuhasibuhu ala zalika mais góor gi nga xam ne day takk jigéen dara taxul mu takk lu dul ab taaram dara taxul mu takk lu dul askanam wala alalam mais pas diineem te mu xam ne kii mu takk du mën a rafetal mukk yar bi mu yar njabootam ne na xam ne ëllëg yawmal qiyaam suñ boroom tabaraka wa taala dana ko nattu si loolu xisaab ko xisaab bu metti ndax la mu war na jiitalu ko loolu kon mooy li nga xam ne war na boroom kër si soxnaa mu tànn ko préparé ak njabootam noonu war a góor gi itam noonu la war a ko jigéen ki moom ndaw si nga xam ne moo toll si jamono yi am boroom kër war na si moom bu baax mu xool ki muy dugg ku mu doon war na si moom bu baax mu tànn ki nga xam ne ëllëg bés bu ñu ko nee kii mooy sa bàyyi doom xolam sedd fu ko neex taxaw présenté papaay njabootam na xool diineem na xool jikkoom ndax noonu la ko ni sallallahu alayhi wasallam waxe woon waxoon ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawwijuhu képp koo xam ne nangu ngeen diineem rafet na ay jikkoom rafet na bu leen dikkale di ñaan seen doom na ngeen ko may ma def nag ta'wil qarib du ba'id
mooy na waxoon ne tunkaxul mar'atu li arba'in ñeent yooyu yeneen di waxoon si jigéen yow jigéen gi taamuwaat nga xool ko si góor ki ngay dugg si moom na nga xool ndax diina ndax taaru na dagan na ndax am na alal baax na ndax bokk na si askan bu baax na waaye ba ëpp solo mooy nga xool ndax am na diine kon yow soxna si na nga bàyyi xel loolu ndax loolu xàq la si yow joo xam ne obligatoire da laa war sa doom boo ko tànnalul wajuru góor bu baax tànnaloo ko wajuru jigéen bu baax ëllëg mu judd ñëw si àdduna nu mu mel ëllëg yow la te ëllëg dangeen taxaw si kanam seen borom ngeen layoo yéen ñaar bu la yeeyee rek wala yaasu billah kon loolu mooy xaq yi nga xam ne war na si wajuru góor yi ak wajuru jigéen yi avant doomam di gànne àdduna bis topp mooy xaq yi nga xam ne moom moo la war yu wajur yi ginnaaw bi nga xam ne sa doom feeñ na jamono ba sa njëkk mooy tudd nag mbokk yi buñ ko waxee lu bëree bëri si jamono ji dina am seen xel dem mooy bésum ngénte li moom gone gi nga tànnal ko turu rafet mbokk yi loolu nag li ma si wax mooy li si ngeen di wax rek daa waxoon ne xayrul asmaa yi maa ubida aw xamida ne leen mboolem tur yi yëpp tur yi gën si tur yi mooy tur woo xam ne day commencé abdu moo xam rahman moo si topp wala abdullahi wala abdul qadir wala abdu xayrul asmaa yi maa ubida aw xamida mooy muhammad wala ahmad wala xaadim wala mustafa wala murtada wala benn bu mën a doon xayrul asmaa yi maa ubida aw xamida boo mënta am benn tur yooyu nga xool tur yonent yi bëri na lool 124 000 prophètes boo ko mën a am boo ko mënta taamu si yooyu nga xool ko si turu al awliya wa saalihin turi gaa yu baax yi Seydil Haaji Malik Seydi Abou Bakrin Ahmadul Xadim Serigne Saalihu Cheikh Ahmadul Fadal du jeex waaye mbokk yi li xew jamono ji kenn xamul lu mu doon nga jël sa doom tudde ko tur woo xam ne ëllëg bu màggee dana def le tout ngir changer tur yi ndax neexu ko xoolal mbokk yi ki jël doomam tudde ko ngóor ki jël doomam tudde ko ngóor ndax kooku ëllëg bu la yeb doomam du ko yey ki jël doomam tudde ko léemu loolu séeréer yi ñoo ko doon tudde seen doom bu njëkk léemu dee léegi nag li xew jamono dañuy bàyyi dee gi daal jël léemu ñu naan maam léemu nangam léemu ay tur la yoo xam ne sharia xamu ko l'islam rafetlu ko ak tur yu ñuy wax ndeela dama lay wax rek ay xeet tur yoo xam ne rafetlu woon ko xaraamut nag nekkul tur yu xaraam waaye dafa bëgg saaqi doom ji nga am fa nga war a am fa nga ko war a am nga tudde ko tur bu baax tur woo xam ne ëllëg bés bu ñu koy wooyee xolat dina sedd bokk na si tur yooyu nga xam ne dañ koy moytu loo nit ki mooy yàq da ngay gis ki jël doomam tudde ko yàq lan yàq mbootu am na mawjuud am na ñu si xam yàq xaraamut wax naa la mais daa rafetul ñaareel bokk na si yooyee xottu laalo yi ma lay wax si naa Jibril yi ma lay wax nii ay xeet tur la yoo xam ne dañ ko daan tudde seen doom yi ñoom xeet yu bëri yi ne rawat na xeetu séeréer avant l'islam di ñëw te ba léegi moo ngi société bi nekkul lu xalaat nag ku mu neex tudde ko sa doom waaye jàppal ne amatul ko gën bokk na sa yooyee kinne léegi dañ ko yàq naan kenn bëggul am ñu ko tudde am yoo xam ne naan sagar ay xeet tur la yoo xam ne ala kulli xaalin li fi mu gën a bëri mooy si xeetu séeréer yi waaye nan xam ne l'islam sharia xamul tur yooyu baax na nag wax naa la xaraamul waaye rafetul sa doom boo ko ci da nga ko tudde tur bu baax tur boo xam ne ëllëg bu màggee du ko jéem a changer si benn anam ndax da koy neex kon lu jar a bàyyi xel la kon mooy tur yi ñaareel bi mooy boo ko joxee tur ba noppi wala boog lu jiitu tur wa war ngaa jëfe sunna si moom mooy lan nan not si noppam ndeyjooram bii bu noppee liqaam si nopp càmmoñam bii loolu nag xarat bi mooy doom ji bu gànnee àdduna li mu njëkk a dégg ne nekk kalimatul xaq baatul laa ilaha illa allah mu nekk loo xam ne day def ay tasiraat yu bëree bëri si moom si ak dundam encore loolu ishaara la mooy feeñ nga jamono sa wajur tudd na la noddal la fii liqaamal la fii xamal ne nodd nañu liqaam nañu bësal ñoo jëndal la jullee man nañu faral di wax ne mbokk yi diggante nodd ak liqaam ak jullee def fa lu bon xëju fa waykat dafa waxoon ne innama dunya ka ahlaamin naim
qallama yabqa waxbaarun tuqas loolu kuy wax Mahmoud Basa Sami Albaaru di moo ko way ne adduna comme gént ku ñelaw diir bu néew rek ay day mel ni ay gént yu ñu ñett li kon lu jar a bàyyi xel loolu dalaa war yow wajur wi sa doom bu ganee adduna nga jox ko turu rafet te daal di nodd ñu noddal ko si nopp ndeyjoor bi leqaam si nopp càmmoñ bi bokk na si nga xam ne tam war na la yow wajur wi si bésu tudd moomu nga wat sa doom wala nga wat lu ko boo noppee nga jël karaw gi daal di koy peeseek lu toll noonu si xaalis nga saraxe ko loolu sunna la sëtub Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy Xuseyn di doomi Fatima ak Ali bi mu ganee àdduna suñ bo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax Sidina Fatima ne ko ahliqi ra'sahu demal nga wat boppam wa tasaddiqi bi zinati sha'rihi fiddatan te nga jël karawam nga peese kook lu toll noonu si xaalis nga génne ko sarax loolu yëpp ngir ay mbir yoo xam ne mën naa def ay loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa def ay jeexit ay effets yu bari lool si dundu xale bi ak màggam ba tey bokk na si xaq yi nga xam ne war na la si yow wajur war na la sa doom bu ganee àdduna zabxul aqiqa obligatoire loolu moom lu war la moom nga rendil ko ab gàtt loolu nag sunna la su dëgër yéen dafa wax ne kullu mawludin rahinatun bi aqiqatihi tusbahu lahu yawma sabi'ihi aw yawma rabi'a ashar aw 21 sawaan kaana zakaran am unsa nabi nee na bépp doom bu mën a doon bu juddoo dañ koy tayle si am xaram dañ ko koy rendil moom xarma bésub juróom-ñaareel ba mooy bés bu mu juddu bu dellu see wala bés bu mu juddu bu juddu ba am fukki fan ak ñeent mooy 14 jàpp tur yàlla bu neex wahaabu wala bu juddoo ba am ñaar fukki fan ak benn lu jara bàyyi xel nag jamono ji ñu toll bu ñuy ngénte dañuy xool xar mu leen neex ñu ñëw jël ko reyal ko seen doom xar mi ngay reyal sa doom at yi nga xam ne xar mi ngay tabaski moom la am xar mi ngay reyal sa doom at moom la am xar mi ngay tabaski dañ la wax ne warul pat warul gumba warul lafañ genn ba warul dagg nopp ba warul xar ba surus ba dem ak ci sa aju xar mi ngay reyal sa doom suuru ngénte sar yooyu ñu la tegal si xarum tabaski sar yooyu la tegal si xarum ngénte benn la lu si manqué rek jàppal ne wérut kon nañ ko bàyyi xel bu baax ba tey bu nu weesoo si xaq yooyu nga xam ne moo koy war si moom doomam ginnaaw bu juddoo xaq ba say topp mooy sa doom am na si yow xaqul xayaat amoo droit xañ sa doom bakkanam ne ko doo dunde fii déedéet loolu nag bu ñu ko waxee xel na am si lu dem mooy ku nekk xam ne lislam avant mu ñëw amoon na aada ju bon ju xewoon si arab yi mooy aadatu waddu banaat ñi naa waddu banaat mooy ku ma sa am doom muy jigéen da ngay gas ba mu xóot nga suul ko wala nga rey ko Firawna mu bon mii ñëw ba mu ñëwee ñu xamal ko ne sa nguur gi kat léegi mu folle ko te ku koy folli at sangam la juddu góor lay doon ba mu xamee loola képp ku juddu di góor mu faagagal la rey la mbokk yi kenn amul droit rey sa doom ginnaaw bu mu juddoo moo xam nag ak lu mën a xew cause bu moo xam da ngaa ragal ñàkk wala da ngaa ragal ñu rey la boo ko reyut wala ak lu mën a doon rek amoo droit rek sa doom dafa am si yow xàq dund obligatoire da nga ko war a bay mu dund te di ko dundal boole si loolu alxuraan di wax naan arab yow bu njëkk wa idaa bushira ahaduhum bil unsaa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhiim ila axiri aaya waaye wa idaa al maw'uudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat loolu jar a bàyyi xel mbokk yi ba tey mbokk yi bokk na si xaq yi nga xam ne sa doom am na ko si yow wajur yi moo xam ngay wajuru góor wala ngay wajuru jigéen wi ar-radaatul haqiiqi nampal gi tax ñu wax waaw mooy sa wajuru jigéen na jël weenam nampal la si hawlayni kaamil ñaari at la gën a bëri 2 ans yu ma sikk ñaari at si li gën a bëri mën naa bañ a àgg nag ndax ridaa amul jëmbam kese dafa am xukmi boppam ndax sa doom ji bu juddoo ñu koy nampal alxuraan dafa wax ne wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni waaye nag liman araada an yutimma ridaa'a la gën a bëri ci li ngay nampal sa doom mooy 2 ans waaye nag mën na fa bañ a àgg nga feral sa doom loolu li ma bëgg a wax mooy jamono juñ toll dafa yàqu lool boo xoolee lu bëri si gone yi seen yax ji desee dëgër seen xel desee mat ñu am yenn xeeti feebar yu jege ñi te garaaw lool
booy xool li koy waral bokk na sax ñàkk a man di seen soowum wajuru jigéen. kon nanu gën a bàyyi xel bu baax ne doom yi nu suñu borom di dénk xàq la si ñun ñu nàmpal leen ba nu mata feram soow ñu feral leen ci sharia lu jar a bàyyi xel la. xatta borom kër gi nga xam ne sax da am ak jafe-jafe soxnaam fose ko sharia dafa wax ne alxuraan dafa wax ne fa in arda'na lakum fa aatuhunna ujurahunna sa soxna nga xam ne da nga ko fase sax fi ñu koy fase mu am doom te fekk mu set ndax jigéen kenn ko fase si ak ñàkk set moo xam nifaas la wala xayd la wala adda bu mu mën a doon waaw balaa nga ko fase faw mu set boo ko fasee fekk mu set fekk muy nàmpal sharia nee na yow ku góor ki yow la war nga ko jox dépense di ko jox dépense ba doom jafeer ndax lan du moom de parce que moom tàqale ko ngeen waaye sharia day topp xaqi doom ji nga xam ne am nga ko ak moom nga war a joxe xaq joojee kon lu jar a bàyyi xel ba dee bokk na ci nga xam ne war na wajuru ci doom ak wajuru mu mën a doon al lutfu alayhim wa mudaabatuhum ñeewenteel ci ñoom xoolal wallahi alazim doom wadi ala loo xam ne ndénkaan la loo xam ne suñu borom moo la ko dénk te kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp ay sàmm ngeen ku nekk seen ëllëg yoon a xiyam suñu borom na ko laaj la ma la ko joxoon nga ma koy sàmmal noo ko doon sàmme doom suñu borom moo la ko dénk mbokk yi du moomeel laa lu ne li yaa ko moom suñu borom moo la ko loo gis nit di am si àdduna ndénkaanal ko suñu borom dénk waaye ba sa gën a taw sax mooy ndénkaanal doom ñu amala ñu ko bëgg amuñ ko ñu ko bëgg te amuñ ko bëri na lool la tu'addu wala tuhsa wallahi alazim kon boo leen amee ñoom njaboot gi nga ñeewant lool si ñoom tey faak ñoom xoolal ma sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al qudwatul xasana qudwatun xasana mooy nabi sallallahu alayhi wa sallam ak a baax ak a yof ak a yiw ak a sell yal na ko yàlla fayal lu suñu borom bind rek mu ngi ko bind si leeram te moo tax ne suñu borom bind ko dafa am benn saxaaba bu ñu ñett li Xataadatul Xaaris ar-Rabii dama ñett li benn xadis bu am solo dafa wax ne Amaamatu bintu Zeynab Amaamatu ibnu Zeynab bintu Rasul dafa am benn bés nabi di julli di jiite mbooloo mi si jàkka ji mu gis Amaama si kaw nabi bu nabi si jotee wàcce ko teg ko suuf bu nabi jógee taxawul ko wala di koy gàddu loolu lu wér la loolu waxuma sax Amaama waaye si naaw def na ko si Xasan ak Xuseyn ñi nga xam ne ñoom ñoo doon Fatima ak Ali alayhim salaam kon war na si njaboot si kilifa gu mën a doon mu bañ a nekk am paalma ñu xam nañ ko mooy koo xam ne bu nekkee si kër day tàngal rek ñàngal rek te bu génnee si biti ne xarum yar xaraam baaxul ñu ko bàyyi xel moo kii loolu baaxul waaw loolu du tax mukk nga nekk ak du yuus boobu yéen du jàng la ak du yuus mooy ki nga xam ne bu nekkee këram du jëf du wax day bay njaboot ñu def leen neex non déedéet sa kisee ma ne sa njaboot mën ngaa jëflante ak ñoom si sharia si sunna di leen yar ba gën a baax te du tee nga ñeeween si ñoom waaw kon nag loolu nañ si am rek sama wa taa bis ëpp solo nag mbokk yi jamono juñ toll mooy taalimuhum al uluma diiniya wa dunyawiya fi l madaris al munasib li garsi aqidatin saxixa li tafli waaw mooy sa doom ji nga xam ne suñu borom jox na la ko nga jàngal ko diine damay faral di wax ne waajur bu mën a doon war naa góorgóorlu si njabootam balaa ñuy wax ABC nen ne alif ba jiim loolu moo jaadu sa doom balaa nga ko dugal école mu jàngi nasaraan baax na mais si àdduna la yem de na nga ko dugal daara mu jàng alquran ba xam leerte bu ñu su borom jox xam la si yàlla di wax bu jàngee ba jeexal wala mu jàng ba sori am nga droit nag génne ko dugal ko mu jàng addunaam ngir ëllëg mën a suturlu si dara loolu lu jar a bàyyi xel la kon na nga ko jàngal diine boo noppee nga jéem koo jàngal dara si addunaam waaye nag nga xool école yi nga koy jàngale yan école ndax du caa gën ne école bu la neex rek dugal sa doom boo xam dafa waxoon ne inna hada diine yàlla ji nuurun leer la fanduru amman ta'khuzunahu na ngeen xool bu baax bu ngeen koy jël si kan ngeen koy jëlee loolu nag bokkut ak lay yemook al hikmatu daalatul mu'min yàlla daq tax anna wajadaha loolu bu nga waxee mooy xam-xam yi nga xam ne science la jël xam-xam mathématique xam-xam yi yooyu nga xam ne ay ulum géographie yu mel noonu nga xam ne ci mbirum science la waaye lu jëm si diine pos ki koy jàngal sa doom jullit xaqal la war a doon kon loolu waajur yow lu waajur loolu lu la war la bas tam mooy moo si ëpp solo mooy ak tarbiyatul hasana tarbiya xuluqiya solo war nga ko yar
yar boo xam ne du génn dem fenn ban naan doomi diw def na nangam wala wax na nangam waaw loolu moom lu jar a bàyyi xel la waaw loolu li naan al waladu sirru abihi wala sirru abihi loolu de dalaa war ndax ne sa doom boo ko yarul jàngaloo ko bu génnee si mbedd mi dees na ko yar moroom moo ko yari wala ab yar ko te ko yarul si àdduna gi kat boo faatoo ba mel na la yar waaw te yar sa doom la si nekk si ay tiyaaba kenn xamul lu mu toll yéen dafa xam ne manub tuliya daa jëfandikoo baatum ibtala natt mais booy xool nag ndax xiwal la waaye itam booy xool nattu la manub tuliya bil banaat manub tuliya min al banaat bi shay'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an naar nabi ne képp koo xam ne suñu boom dalaa nattoo ay xale yu jigéen nga yar leen son si ñoom ban war a mel ñu mel na nga dénkaay leen ñu dem sëy ne loolu ëllëg yoon xam mooy nekk sa baaraas diggante ak sa war loolu nag li si wax rek mooy al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusil maana daa wax banaat waaye ak banii ni tam kon lu jar a bàyyi xel la fii daane suñu kàddu mooy al adlu bayna al awlaad mbokk yi loolu moom jamono ji lu yaatoo la mooy nit ki na maanu si diggante ay doomam am ay doom yu bëri lool ñi tekki nanu ñii tekki wunu ñi am nañ alal ñi amul alal ñi jàng nañ ñi jàngunu ñii seen cër mat nañ ñi seen cër matul ñi xam nañ ñi xamunu ñi ñaaw nañ ñi rafet nanu tax ngay jéng si diggante say doom xaraam na yéen dafa waxoon ne i'dilu bayna awlaadikum wattaqullah allahu akbar wala boog ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum na ngeen ragal yàlla te ngeen maandu seen diggante seen doom yi booy séddale na yemoo booy wax na kaddu gi maase booy jëf na jëf ci yemoo looy def rek na nga si lal ak maandu ba sa mujj mooy boo amee doom bu dee góor ba ne ba ma tam denc soxna nga dañal ko soxna bu dee jigéen la bu demee ba mata am borom kër nga teg ko si loxo yi koo xam ne diineem baax na jikkoom rafet na mu mel ni kon loolu la amoon si waxtu wi ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne andi nañ leen ko si ay kalimaat si ay ayat al quran si ay hadith nabi sallallahu alayhi wasallam mu nekk njëriñ loo xam ne dinañ si jëriñu ñun ñu koy wax ngeen jëriñ si yéen ñu koy seetaan fa tabarakallahu suñu borom defal na ko ay leer yaatu lool dencal na ko suñu compte bancaire ëllëg yow xiyaam wala si biir barsaxul Muhammad bu ne fekk ko fa di si jëriñu di si noos wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu